Assalamualaikum mbokk internet yu Wassare célébrités, bienvenue dans votre rubrique sur le plat. Aujourd'hui c'est le 27 et c'est l'anniversaire de Wally Seck. Avant de commencer, s'il vous plaît, vidéo yi bii ngeen di seetaan dafa daw yaram trop Wally Seck avec sa famille. Donc wax leen ci commentaire yi lan moo leen gën a neex ci vidéo yi. Top, c'est parti. Le 27 bu jot Sénégal yëpp di souhaiter joyeux anniversaire Wally Seck. Des fois mu ko doon def esplanade du Grand Théâtre, des fois mu yóbbu ko Cissesse, mais bii demul Cissesse demul esplanade du Grand Théâtre, këram la toog waaye dafa mel ni bokk na ci anniversaire yu gën a neex ci anniversaire am yi. Pourquoi? Xoolal mbooloo mi yëpp ñu wër Wally Seck, c'est la famille Faramaren, c'est la famille Seck, moom ay doomu bàjjanam ñoom Fallou Benjamin, Lil Pro, kenn dootu leen présenté ci Wally Seck. En tout cas daw na yoonam trop Wally Seck bu demee bay tuur xéwal maanaam bay jooy nga xam ne maanaam tey jii bés bi am na fu mu ko toll. joxoon nañ benn exemple moom sax moo ko doon wax ci ay kàddoom mu ni góor du foo toll rek di jooy. Gis ngeen bu muy rendre kii di papaam hommage ci kaw scène bi dem na bay jooy sax daal di koy teewaat nga ay tàcc ko. Mais tey jii ay mbokkam bu ñu toowee muy yëkkati ay kàddu di leen remercier naan leen man da ngeen ni man maay leader famille bi, donc dinaa fexe tout ba nit kese laa, des fois ma juum des fois du ma juum, waaye dinaa fexe tout ba lu bari si lu may def daal di leen di neex. Bu demee bay tuur ay xéwal ay mbokkam di tuur ay xéwal, ça veut dire comme ni ma koy waxoon sànq maanaam daal bis bi am na fu mu ko toll bu baax a baax. waaye wolof njaay dinaan ay mbokk képp ku dugg seen diggante yow yaa fay des. Loolu nag tey firnde bi gis nañ ko. Bambali à chaque fois peut-être mën na wax di toog plateau naan Wally Seck jàppale ko wala nu doon def waru ko def, et tey jii ñoom ñaar gis nga leen maanaam jàmm rek moo neex te képp ku dugg si diggante tamit si famille yow yaa fay des. Dégg nga sax mu naan kii di Wally Seck buñ doon xool ñu ko gën a bëgg wala ñu ko gën a fonk ci àdduna wala ci Sénégal wala ci àdduna sax moom dina bokk ci juróomi. waaye dina bokk ci juróomi te yëkkati na maanaam sañ naa yëkkati loxo teg ci kaamin waat ne moom li muy wax ci xolum la ko tibbee te loolay dëgg ci moom. Ba papam yaayam jabaram say doom la famille. Normal kon ça veut dire que mën na bokk ci juróom yooyu léegi parce que kii di Bambaly rakku Wally Seck la te ci famille boobu la bokk. Dem na sax ba naan ci ay kàddoom naan tey su ma demee ba Sénégal yi bari xam ma ñu may teg foo xam ne àgguma fa wala may dem ay milliers yoo xam ne ñu may ibbi seen bunt, gëm naa ni du samay jëmm ji mais lan naan rakk Wally Seck la. et loolu mooy dëgg, loolu moom dëgg bu wér peeg la. En tout cas Wally Seck ay doom bàjjanam defa nañ ko surprise jógee seen kër bàyyi seen kër dem ba kër Wally Seck jox ko ay cadeau daal di koy wax yu rafet wax yu baax, waaye tamit daal di koy dagal gâteau naan gâteau bii gâteau Wally Seck la du beneen gâteau. Et c'est normal boo demee ñoom tamit seen kër néeg boo dugg foo dugg photo Wally Seck nga fay fekk, boo ibbee seen buntu kër photo Wally Seck ngay jàkkaarloo. Donc mu mel ni complicité bu am ci ñaari famille boobu leen doomu bàjjen daal moo neex, comme ni ñu ko bindee seen tese di daal jàmm sangam. Gëm naa ni bokk na ci anniversaire yoo xam ne anniversaire bu gën a neex pour Wally Seck. Et c'est normal moo tax àddina Sénégal sa fan si yëpp di la souhaiter joyeux anniversaire à toi le Faramaren, le golden boy, le choix du peuple, le phénomène et le fer de lance de la musique sénégalaise. Wally Seck, longue vie à toi. Comme nous koy waxee dem ba indi ñu disque d'or wala platine ak lu mu mënti doon parce que mérité nga ko te gëm naa ni dina am. Chers internautes de Wassare célébrités, loolu la indiloon tey seen biir rubrique sur le plat. Comme d'habitude kaa yëpp ni jël dafa nekk sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Momo. Merci beaucoup. Ciao. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare célébrités.